lii nag ndigal la lu bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci taalibe yépp ci weer wii moo tax mu jiital ci faqad amartukum ayyuhal muriduuna jamian boobu weeru Shaabaan daa teru rek mu ne maa ngi digal taalibe yépp li tàmbalee tey ci njëlbeenu weer wii ba ca guddi nisfu Shaabaan maanaam ba ca xaajtal weer wa rek mooy ba guddi nisfu Shaabaan jàll maa ngi leen ciy digal ñu farlu bu baax ci tub gu sell ci diggante bi ak nangoo dolli jëf ju baax jëf ju yiw ñu yokk ko bu baax li tax day ma digal leen loolu mooy guddi nisfu Shaabaan googee ci la yàlla yëkkatee jëfi at mi maanaam jaam bu ne la nga doon jëf ci at mi guddi googu ci lañ koy yëkkatee jëme ko ci yàlla sunu borom mu saytu ko ba xam dana nangu jëf ji wala dala koy delloo kon loolu tax ma digal leen ci kon ngeen farlu ci tub gu sell ak dolli jëf yu baax ci diggante bi weeru teroo ba guddi nisfu Shaabaan jàll daane nag koo xam ne farloo na ci nii ma ko waxee mooy tub gu sell ak jëf ju baax